تجعلها مقابر سين جولي مانام نافلي نتيام يونين ديفاي سين نيك با تي جاكا pour que neeg yi bañe nek rek dortoir nga xamne da naka sa bammel rek la bofe rek xaral kon da tam wirdo ba wala ban na fune mais rek leg leg yow nga tey tey lu wet quand même ba gëna fonk li ngay def mu dimbalé la ci téw gi ak dal gi waaw waxon nañ né téré giñ téré wax kuy wirdo wirdo ci jani lazim fam ñu ci bokut bu ko serignem waxe daf koy tontu wey du yapp dara ci bëgg yaayem nonu bayam nonu bu gisé itam danger bu mu wara yété daf koy wax nek khutba juma yoonent bi daal nako dog régler ben problème ci wax continue mune watlub ta nga sakku nak légui ti jang bu ca yem bu mieux وطلب سكول مربيا اجيا وتل شيخ التربيه بو خامني دا فاي ام كريتير يي ملو يي موتي تك خبيرا كوي اجي خم بيريا نم خامي بيتي كون نا خبير شي لانغاج مودرن موي اكسبير واي نا خبير ان الله خبير بوكو باي دي بيتي اجي خم بيريا نم خامي بيتي kon ko am khibratu moy ko am experience ki ngay sakku mu nek ce cheikh murabbi na fek nak am ta experience ci tarbiyatu nasihan kuy aji lay bir tarbi lay bir boko degge ñaar sa xel da fay daj manam kuy yombalal ni dara waye xam nga ne bok na ci lay bir wax xale bi ne na jang leçon bi na ko reviser na ko xam na ko degg te baye jaxal lay bi ki tabax dur rek nga ne ko waw ma jaay la souf ak dir nat fondation ba bax bala ca tabax tegu xaw lay bi du don toujours lu neex rek day don lu neex day don lu naxet motax waji newon fa qasali yazdajru wa man yaku haziman falyaqsu ahyanan ala man yarham muy nat li ben way ben kelfane mos mu xawlena ganje nak xawlena soxore nak ngir ñu jajju ndax mu ne ku yërem nit leg leg da nga ko xaw soxale tout fek bo soxal du soxal murabbiyan khabiran nasihan kuy aji lay bir kamil irfanin kuy aji mat ak xam fekke ne da ngay ñew di ut barke ci ku am barke na doon ku am barke imam malik neena ma xam ci jakk yoonent bi ño xam ni dekk na fek ñoom ñu sel di jamu yalla di joy waye ñaan lor len rek lay def ndax duma jël xam xam mukk lu moy ci ku xelam nak ya xamé ku am xam xam bi nga sakku ci mom xam xam ak nit ku yiw nga sakku ci mom ñaan lu bo dajé nak baye ak ñam préparé mën na ñaar ji dañuy mën na mais nak bu jaxé mukk ñaan wa tulu murabbiyan khabiran nasihan kamil irfanin ku ajmat ak xam imaman kuy njitte mbirma manam muqaddam la bu am ahliyatu bu am ko xamne manam ability na ko xamne da ngay nek imam xam nga imam ci wax yaram moy ku nek amam imam biñu mass ci souf moy ku nek ci amam moy ci kanam imam moy ku jitte imamatu moy ak njit da nga imam dana firi bour dana firi imam dana firi khalifa mais nak fi mom ci ruhani biñu wax deug deug fi imam moy manam muqaddam bu ñu yar ba digël ko muy joxe ka yaay ci musuna leen wax ci li jaay say bayyi amna ci bo xamne bu spécifique bu ko wax ne ak digël la ngay tarbiyé mbinde fi bo sété li jaay yi dessit do ko gis bo jangé kashal bas da nga ci gis mu ne bi cheikh ne yoy yeb nak téréwul day fekk waaja amna digël ci al haqq ta'ala pour yar minif imaman salihan kuy ajiw d'accord mais salih moy itam ku apt ci lañ ko sante salihun kuyu la mais salihina ma ngi wax di répéter toujours ne jangal alcorane bu yalla ay tag di melal di bak ba egg ci rek
da fay jël benen wax da fa melni dal moy lapotius kon nak salihi nak ken munte firi liñ mel yépp yusufa rabbi qad ataytani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati anta waliyyi fi dunya wal akhirati tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin bu mu defal yoyep nak ma rattachi ci salihi ne mu bokku ci ñoom kon nak yalla ñu yalla bolé ci salihi waye salihu fi nak moy ko xamne manam il est bon pour ça pour ce métier là li muy def bu mën boko xasse gis nak maliku mom loko maliku jebal ko nafsaka sa bop waxu sa ruh manam yow dal na nga nek ci waaw nit ku febaron la fofé amul kuy fajj mu dem ba gis médecin bu capable nak wax deug yalla daf koy baye bopam fajj ko maliku nafsaka fala tudabbiri bul fexé bul top tol sa bop la ngay outi ci mom ndax fann gogou du luy ay ngor wa gis nga ba yalla beugé ñu xamné sulu du mbirmu simple daf ñu indil misalam nabiyun mursalun mu yont yalla Musa ibn Imran bokku ci ulul azmi yalla yabal ko ci jam bo xamné mom turam sax da ko ruñ ci lool way Khadir la tuddu Musa top ko ala an tuallimani mimma ulimta dama la bëgg top nga ngir nga xamal ma ci liñ la xamal yoy top wax ko sax li nga xam wala Musa dañ ko Khadir dañ ko teub def na teub Musa channel la bo xamne bokku tak shariaat bu Musa doon jangal te li koy deug fala tu dabbir da Musa bëgge duggal teud bi ci la ko arrêté firil ko mu dem muneko wo ku nekkal bo gisé cheikhul murabbi bu mel nonu ke mayiti niki ku faatu niki ab niw xam nga ne musuma degg ci tari ñu bu ñu sang mo naan ndox mi bari wul wala tedna ci sang moy déterminé ñu sang ñu xamal lañ ko ko ci ke mayiti soko defé dawa man nak bul wax ne damay deggel murabbi bi ci suba gi ci ngoon gi ma ki wala su fi nekké su mo fi joggé wala su fi nit ñi nekké dedet dawa man ci sax nang ci sax boko defé rek taxburi da nga xam wala tukhbari def na solo la mbir ye manam solo la moy xam nga solo du toujours rek manela cheikh nangam de manam bo demé di jang wala ngay jamm yalla wala ngay jang mi ci xam nga au fur et à mesure da ngay dem di xam di dem rek waaw manam taxburi da nga mujjo xam da nga am khibratu mais do melni bo goor gi signal yi doon rek la yow di oté né dafa egg dafa am on fatu signal yo ngi am ay laaj yu pertinent yo xamné bam arsale goor ga ne ko li yépp de xamat la xamna xamat moy dom ji ba dafa yeureum bayyi ci wirdu rek mu fogg ni mbir ni luñuy wax nit la buñ la waxé rek lay li mu ne ko yépp xamat la té yalla nako ci bi ci maliku nafsaka fala tudabbiri wa kun kamayitin dawaman takhburi wala tukhbari wala tukhalifu tabul wutek mom bul wutek mom ci lum la digel wala lum la téré fum la yemalé bul sawar takere dang koy jema rom wala tukhfa wala tukhalifu lum la wax dal mom cheikhul murabbi d'accord ci ak mom ndax te mayi tudd werante walaw bana dire feñ na sax ci apparence ni fasadu ra'ihi yaqku khalatam bu la joxon sa ab ide yow nga gis ni bana dafa feñ ni rek melni jubut comme ba khadir raye yaq gal ray bakkan rab Musa gis ne bana li Musa fasadu hadha al-amal bay nak bagn lola dal la mune wala tukhalifu bul wutek cheikhul murabbi walaw bana dile bitna dile feñne yow ci ningu gisé fasadu ra'ihi yaqku khalatam fa ku nekkal dawaman ci lu sahbatay zattisa'in way amza ga dañ koy dindi ndax way wi zattisa'in ci borom ak roy roy ci mom rek waxul na leen garok ne sa bay jangal nañu lu ne
ibn Umar radiyallahu anhuma tutani anhuma sahabi la bayam sahabi moto do waxe radiyallahu anhu anhuma ngay wax ibn Abbas mok bayam yeb sahabi lay da wax radiyallahu anhuma ibn Umar da fay tukki ba ci fenn mel rombu guuy ga taxawu waji tiel ko xalem bi tiel ko fasam mu jadd ba meeg mu ñewal koku ne dama fogal ni sax da fay julli munako deere dama musta and ak yonent ba fi fi tembe tembe yonent jadd ñewat xawma lum do def ay man tam ma jadd rek pour woné dañ koy roy daal ñoo to kun dawaman zattisa'in bayne fa khata'un njumte moy pirim baat bi mais pirim manam fa khata'un la melni njumte nay njumte sax li cheikh buñ askan serigne bi nga xamne serigne bi nga gis ne djum na ci bim lay defal yow aqwam mo gëna djub waliqute mo gëna yalla min al muridi ci djubal ak talibé bi ci nam ko fogué mom waye nak du ñepp ko gisé non mu ne inda man aqala ca ka xelu na lan moy cheikhul murabbi ak lan moy digal fa khatamu li cheikh aqwam wa aliq min al muridi la nga fogné djub nak yow ba tax nga nan serigne bi del fakk lola le serigne ba def melni ñu fe mo gën ci yow bay net nañu ben nitu yalla ku gane ci kenn ñu am ku len di servir lek sen xalé ba xalé buñu fekk ci kër gu ku sa ku ragal yalla mais nak jaarul ci loxo gañ ni nga nek rek gañu or bes boba gañi taj lek bi gan gi ne ko am jamal nonu ne ko dama yu kay ajak yu mu ne ko man dama or xamul dum ko waxe way amul tegi mu ne ko kay añ ma gaddu lol toli sa koor gi fa yalla wé man dama or ki ne ko ma gaddu la ñaari yool yu tolni li nga yaakar ci koor gi c'est que de comment dalum ko tonto mais xamna ay xayel xawna autant touti ken ak yo do baye ko xamna yalla xolatu ko c'est pas une war ta dañu wax ne dafa mu jum mursal ba mu nek ci nazu mokalul ben ay ci alquran lumay rubama yudul ladina kafaru lo kam yalla ye fa ya ngeen ngeej xamone dek ñoon le moy ahlu dalal yalla daf leena jox sañ nañu badayu ci pey dang leen di moy tindiko la munako fa khata'u li shaykh aqwam wa alyaq min al murid inda man aqal la taltafit li ghayrihi fi al alam wa khud bo amagul shaykhul murabbi mais bo xasse ba am ko ba malaktahu nafsaka mom longo ko sab la taltafit bul gesu nak li ghayrihi jëm ci wetu kenen ci fannu gogu fi al alam ci alam bi yep yop pour yow kenn la waxul bul faju ci médecin waxul bul rot ci ten waxul bul waye nak dal fand gi nga soobu bu ci gessu kenn ci adina bi fokun nekkal kama la kunta dun alamin melal ni da nga nekkon yow jundung ci alam bi ak mom kenn nak fe gel en effet c'est ça mun fa laysa lil murid ghayru dhal wali ma'a ar-rasul summa mawlahu al-ali ndax te talibé bu soobu talibé tiyan bu soobu laysa lil murid de di ñaal dara murid bi ghayru zal wali lumay wali yu wi muy cheikh ahmed at-tijani radiyallahu anhu ma ar rasul and ak yunus ya muhammad mi xane moko teb suma mawlahu ali top borom mam bu koy mawla rasul wala mawla murid bi murid talibé la bu xesso amul luma yalla yonent ak cheikh bu fi sop sop loy kar yi qum muy dugg di demal yu xamul mom nda xamne amul lu moy ni madama ghayruhum fek gesu jëm ci kudul ñom bi xalbin ci xolab ku soobu layna lu am mukk ma'rifatul mawla xam yalla bayne lolu aqulu mang koy wax bir jaalen ci keccet duma sax xalaat ndax deug la wax leneen nek kudul mom bo neex yi commencé primi aqulu dana ma wax bir jaalen ci keccet lumay improviser xalaatuma sax ne madame ghayruhu bi qalbin la yanalu ma'rifatan kep ko soobu beug yalla beug tok xijaar te yow
gis nga ni am nga loolu yàlla yonent ba ak cheikh rek doo ko am mukk maay waxul doo ko woote xam nga woote dafa yomb sànn kuddi yaan wa ku nekkal ma cheikh yi ànd ak sëriñ bi dawa man ci sax yow daal rangé ci côté sëriñ bi lum ne ne ca lum tere baal boo jumeen wax ko boo amee xaatir bu koy nettali ko loot foog ne baax na wax ko ko ndax yow feneen la ko baax nekk foofu jàpp ne yaay ci nekk na foog ne yaa ngi kii sotti taraqis taalibi sos nda ko wax sëriñ bi ndax léeg-léeg mu foog ne taraqi la fekk affaire la waaw bukkul ma cheikh dawaman tarbaxi waaye nag mun nañoo di rab tarbax bu la neexee soo fekkee ne yaa ngi ànd ak sëriñ bi rek yow nekk ci fa dem kon tarbax da nga tonu da nga gagné da nga am bénéfice wa ku nekkal muhibban di aji sopp waamiqan kuy taddi cofeel soo ko defee rek tuflixu da nga texe maanaam ñaar yëpp amul kii neexal ci saalig bi cofeel ak sëriñ ba ak soxbatu kuwe bu teweeg bu teewut teweeg bu teewut nee na quoi mu ne bi qadri ma tuxibu ci kem kattanal la nga ko sopp rek tanaalu ngay amee am daadabu ay tëbbam am daadu mooy pluriellu mëdadu jamooy am daad action ba nag mooy im daad sëriñ bi yu middihu im daada waaji da am mëdad su bëree muy ay am daad na nga bëggee nag sëriñ bi rek noonu ngay amee ci mëdadu loolu nag moom dafa neex a vérifié man gis naa ñu intelligent seen mbëggeel dëggu te sobuñ bay dugg ci luñ xamut dañu mujj fees del am ñoo xam ne dañu yeewu ci xam-xam jàng comme Serigne Ousmane Ndiaye yàlla ko ubbi ci xam intelligence am benn la mais xam-xam jëflantut ak bàyyi ci xam-xam sop rek jeex ci bàyyi su bàyyi firi alquran moom mi ngi jalaale ni waaye bàyyi rek lay xool su waxee dara lu bees rek mu bind téeri mën nga ko jàng ko te jàngoon na ko sax ci bàyyi waaw bi qadri ma tuxibu tanaalu amdaadahu gis nga xubbu bàyyi ne ci wusi la infaillibilité bokk mbëggeel guur sax bu dee mbëggeel ak gone mu ne du juum bàyyi ne waxantumaa nag mbëggeel ak kabir rabbu taala mi mag mi gën a mag ñëpp olof dañ de gone mbëggeel gone dafay abo loolu wax mbëggeel ak gone du juum bàyyi ne waaw mbëggeel ak mag nag mag mi bu dee yàlla kon kay waxuñ ko moo tax bàyyi ne benn ci wasila yim gis moom mooy topp yonent bi ci wax ak yëf te yàlla tax c'est à dire ca danga ca mën ndax mu ne yàlla ne qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuni yuxbibkum allahu wa yaqfir lakum yàlla moo ne yonent bi waxal julli ñi ne su fekkee ne da ngeen a bëgg yàlla kon topp leen ma man Mouhamad ibn Abdullah su ngeen ko defee rek yàlla bëgg leen jégal leen te bàyyi ne wasila fekkee dafa jëm ci yàlla ku yàlla bëgg rek egg na ndax moom moo ne woon fa ida ahbabtu ndem sopp naa ko kuntuhu ma nekk ko wasi ñetti wasila ko firoon benn boobu mooy benn bi kon nag mahabatu moom tabaarakala waaw bàyyi ne alqawmu góor yàlla day xaaloo wax nañ haada lii ma wax ci ñoom laa ko jëme alqawmu haada qaalu alqawmu qaalu haada haada mooy lan mooy naan bi qadri ma tuxibu tanaalu amdaadahu ku topp sëriñ te amoo mahabatu amoo shawqu amoo soxbatu yemoo ci moom jëriñu naa man de mosuma ko gis bëgg mu ne anfiq dunduleel tarifan alal joo am bees taalidan ak sax alal joo fi fekk loo am daal bu dee yaa ko am léegi bu dee da nga ko doon fekk wala fekkoon nga am ko njëkk sëriñ bi dépensé ci pour ngir yàlla jëmaliku ci sëriñ bi wala lu la yóbbu ci sëriñ bi fi talabi ridaawu ci sàkku ngërmaaneem baadi
in ashara bu junjé badir gawal pour def lam junj boko defé rek tusib nga jubal tusib nga jamb lang don dak man dama ngi fatlikou ay jamono babu yagu ci bayu njay bay du yoni kenn ci mir da muy dox daw rek kok mom tradition waaw daw rek kenn du sol mbaxana ci bir nek bayu wala jota te musuko wax kenn anfiq tarifan talidan manam wa talida xam nga way daf lay may di def yu ndaw ndawal yu fi talab ridahu badir in ashara tusibi in ashara nak man na qul man na tond nangam bo ishara la yekati ci bi dama fi mais ishara itam da don manam serigne bi comme baye def nako yonne na ci ko xamne man ci suñu waw mbokk la bop yonne na ko boutiquem te ko laaj ko ab som ba xamne baye soxla wul som bop kok itam yar nañ ko ci deug ba amul som ba te baye waxu ko ci dara mu gantul bam ñewé ba ndaw lo ñewé son papa ne ma baye ne ah bon yalla dogal nako rek donc il dafa warone éviter ben calamité su joxé mbir mi te xamut lutax ju ko koy laaj su ko ko baye waxé sirru ba jeex mais mi ngi mu ci prison mais nak sonu ci yagu ci ñene ga ko ndé yalla dogal nako kon isharam mom isharam dina don ci xamal la wax la nga japp wax ba jégué yef nga jëliko mais dina wax opposé yow nga jëliko suma papa néna ma bayina ko mahmoud suma bëggé dégg sumay wax ak mbolom fexel ba dégg limay wax mais fexel ba dégg limay wax taxuma mëna ba boba la xam lu mi yag kuy nek khalifa bay su fi joggé yalla bo nga wax ci biir wax ci lako foré ci biir waxi bay yim wax taxuko ta ben iota manku warda bi shaykhika amna ñu bind ci jamono yu mujjé wa ardi shaykhika ben lustre bi ma min man ci boba warda bi shaykhika nga fatali ko raditu billahi rabban rida jagate ba luñ min la ci nusra ba ma xam wax yow mom nga def de mo ko okay warda bi shaykhika baxna ki wa ardi shaykhika moy gërem lol su serigne xam nga baxna way nak warda bi sheikhika manam tanel serigne mu doy la walaw ab kaka dile joylo na la ci door bu de serigne bu ci amé ndigal mais nak joylo na la sax ci decision man gis na ko serigne mu jël ben decision d'accord ja dafa ko metti te bu ci tek ben baat te olul bakara dafa dugg ci rolal bu ko ken gis وارض ربي شيخك ولو ابكاك لكنه للخير قد هداك بس ميم بولا جويلو وون جوي حس ولا جوي معنى خمغا جوي رونغا جي غن سوتي وي خمغا جوي دك دك واجي دو ام رونغا صح عايشه باكو بامو بام جيسي يونت جوخو غنا بامو جوي ميت ييب بابا خمول لو خيو بام ييغي ني بين كو اكوزي yonent def ci xawna ci deng rek ronga ñu def rek kerset fay mune joy nekk dang koy tal lisa motax mune ab kaka kilo li khairi khat lakinahu li khairi khat hadaka même limu la won limu la wax lim la sante ba tax melni joy lo na la wala sax joy ro na la qad hadaka jubal na la li khairi jëm ci lu gën li ko doon uddi wala jëm ci wépp yu dina ben way lu yagg la dund ci sin kanam sax koku sax mom genre entrepreneur lo di wérante ak ben way bu nek ci ben tarixam koku diku jaay deug mu nako yow jox ma sama loxo ten bi ñu wacc legi ci biir billahi dina genn bayla ci biir waj nak ye ma lo dina jëf xam nga bo xamé manam
ko xamné yalla fi neex mu yéni do jaar bi ki maxa me saxar gi dafa ko rom mu ne le ma tie sax mu tie ko tie saxar gi saxar gi pat petit rek ci tolo medina ci wati guuy gol me nak xana lool mënul nek maxa ya wala tam baxa bok lu ngand la warda bi sheikhika wala abkaaka lakinna wal khair qad adaaka واحرص على الاوقات اي حرص واحرص قر ما نام نغا قر تطو على الاوقات كي وخي جود وقت جولي وقت ويردوي اك صح دمي جينيرال وقت لو نه وقت باغ نكو جاغلي نغ كي خير كي سامكو نغ ام بونكتواليتي ورد بش واحرص على الاوقات اي حرص كي جيب قر نك دو ميرام فو wa hadarta nga moytaniku min antubla ci bu natof la bala andaksin natuba mom wagneeku la yes fa nga tolol wacci daraja wala ngay melo wo xamne yes na teggin yi maqama bi nga nek laaj parce que ñom dañ ne hasanatul abrari sayiatul muqarrabin innal abrari la fi na'imin ken gënu len daan me nak al muqarrabuna ñom ñoo gëna jégé tey li abrar di titro muqarrabina daf lay du ruslo ñing melni nga né jassi ji mo gëna ñaw edwi xam nga né arab né na tagulo jassi du ñawante ak et jassi lay ñawante wa hris ala al awqat ay hirsi wa hadhar min an tubla bala anqsi e mune nak idara ay tandem gis nga bes ci sa jeflante ak cheikhul murabbi rawtina serignam mabharal jamali feñu wayu tar neex dere ku bill hein waxtanal la tousa muqad mune kay tok fi yoy boko gisee mune la tatrabul baw yow de warda tanalal sa bop ngir xam nga xam moy kan mabharal jalali feñu wayu mag ak wem jalal ak jamal moy tar jamal moy tar jalal moy weg moy mag bañti weg ku min nak jaxassok bay ak sax xam na ñu bari dañ koy gis muy dundu ay jamal ak jalal bu nekké ci jamal bu feñ boy dugg rek ya koy jëkëy amna sax ñu muy o du wax sen tour bay lay wax exi légi bu exé bu nek ci jalal xam nga mën na doon million cause yo tax baye nek ci jalal bul jema lambat bi ci gëna jégué rek ko xamné ku am problème nga yékku yo bo nek ci problème itam yék problème ni té sen kilif ko ko doyna problème ku fébar nga yékku ku japp nga yékku ku japp nga yékku hein mu jigi sax nak légui sëriñ ci nek ay trésor ku ñak xaliss ñew bo gisé baye nak mo nek ñun dañ na wax né dafa bank xam nga ñu mënu ñëw firi batin en effet bank di rek ko tax sax nek ci jala su amé xaaliss ma sha Allah ma gis ko téléphone xam nga pour ñaata 40 millions ah ñol di sawal ah yalla ba xam nga du ko xane amna xaaliss ba ñol di sawal ko ko nga xam né lañuy wa long fa ba mu xey jeex tak 40 la 30 so manam ke 40,000 livres sterling bob bon legui bo gisé mo ne ci sa serigne yow jamal bul bew de yow melal ni ci jalal rek bu la ubilé d'accord mais nak bul sori fum yem fa wa hris al awqat ay hirsin waqtu dagn ci dan waxtan ak baye mudu ñu net li ne huquqi yi la war yi nga mom yi yef yi mom leleg ci waxtu julli mu ne ci misal secondary daf ne huququn fil awqat wa huququn lil awqat huququn fil awqat moy ci bir temps sangam ci la nangam war julit tousbar masal mais nak julit tousbar
lolu li war dafa nek ci ndabal temps mune nak huququn lil awqat nak moy waxtu woowu nak mom julitu suba soko ci julli wu bam pass nga fay ko fay nga la waron ci bir waxtu wa mais fayo waxtu wi li momone parce que ya ko xagn waxtu woowu motax waxtu mom ki te gis nga ba ci suñu vie moderne suñu vie professionnelle suñu vie éducationnelle bo sagane waxtu rek da nga yeglu lu wañ أي حرص إذا رأيت مظهر الجمال لا تطغى وارض مظهر الجلال فكل ذا من الإله لا جانغور هم غير فلا كين فكل ذا أمر الإله ولو ني نياك ديغ خري ولو ني نياك ديغ مو خري دا يندي لو كان خلاتو فكل ذا من الإله يسدى من الإله من أمر الإله فكل ذا كيب تي جمال اك جلال تي حق سيرن بي موم يسدا ديفنا يوركو ديفنا جوخكو من الإله جوغي في الله اي احوال قد جل مغنا يالله ان يعتب بو يديفكو فيما ابدا سلام فنيال جارلكو تي سيرن بي داخ سيرن بي لوكو يالله كي رك تي لول لاي نك bay waxna ne mom amna feñu way bo xamne buré teul bakkan bi bakkan bur la amé né manam day yedd bakkan bakkan bur moy bakkan bi dafa ngand moné xalam nak situation miskine yorul khalis outuko yorul nguur outuko améul cravache du jeba titulul kat comme miskin xam nga talul ta tapage ke mon nafsul muluki halatul miskin walakinni ashku li min miskin men nak mangi tawat suma mbir diko tawat ki ma meuna dindi suma tawat xam nga arab dafa riche chaka moy tawatna presenté ay tawatam ashka ben livre ke cioko kat moy dindi na tawat hajada ci arab moy nalawna ngew ko tar rek hajada moy dakk na nalaw min layli fa tahajjad bi nafilatan alquran naka fok nafile ci guddi wota bay waxone mom gem na ne wax yaram ci l'islam lu bok mu ñu ko sagale tek arab yi dañ demone jëm jëwon am ñu bari ci chrétien libanais yi ne nañu baye grammaire arab buñ dem ba ci kanam ken dootu deg li ñu wax ken dootu deg alquran te xelaw bay nak na dere bu taxto nak alquran langue arab tay bi ñepp xam balakari xam ko day melni langue persan wala sa grec spécialiste rek koy xam mais alquran ko def mu nek ci porte nit ñi ñu gëm ko ba sellal ko ben communication bu gudd bu mu yeneewon bureau de l'arabisation dans le monde arabe aykum salam ñu ba marhaban kon nak fa kullu dha min al ilahi yusda asda yusdi isda'an moy rek yor nako joxe nako qad jalla an yu'tab fi ma asda ya lakin du fiat mom mu ñew nak ci jikoy ku sobu jikoy ku am khalifa murabbi la tata'allaman idha ra'aita idayat al khalq la tata'allam rek moy bul metti du la tata'allaman nak sans pi yok na ngir nunu tawkit khafifa gogu mu ne rek bul metti du bu ko bëggoon ak renforcer mu ndox la tata'allamanna comme wala taqulanna li shay'in fa'ilu dhalika ghadan baat bu yokk rek xaraf bu yokk ci xiyaram rek sans yokk na su fekke waji yegna ko la taqulanna udkhulanna mota bu ci nek nak ñi ut ci olof lu olof yi dege ne baat bi renforcer nañu ski bi tata may le la tata'allaman rek bul metti lu idha ra'aita lim gis nga ndem mos nga hidayatul khalqi lor ak minde fi ndax li da ngir nga yek lor khuliqtala binde fi la manam li ngay ut ba tax sa julli juroom sa wori sa nafile yi nga nekkon yep nga ñu yok ci un grand plus moy jël wirdu
firdu wi nga nekk ci ba meñ nga ut murabbiyan khabiran nasihan kamil irfan imaman salihan mais kooku nag xanaa du pour nga yem ak jëpp nag bëkkan foor ñu la maliku neuf sëkk pour nga egg fan mu ne loolu nag boo ci xase egg nag ñu ne kuy waaja kurul waaja rek yaay nekk kalam yow waaji yaay nekk kalam kurul waaji moo tax nga gis nit ñi gëm yàlla yonent di leen jiiti ñu julli ñu nekk fee di lekk mbédd ak naan sàngara ak tooñ nit ñi ñoo ko wujjali ñu ne gars yu dof lañ ñaari groupe yoo xam ne ñee ngay lekk mbédd di naan sàngara di tooñ di fontoo yàlla ñi nekk ci gannaaw yonent yàlla Mohamed yon ñu ne dañoo dof Bilal mi ñuuloon amé maanaam di catégorie à l'africaine moom tontu leen daf ne allahuma in kaana hada jununa fala tuxrijni min zumrati almajanin yàlla bu fekkee lii yonent yàlla Mohamed amee mooy ak ndof yàlla bu ma wér te ñu ko dóor rek ma ahadun ahad xasal yonent mu ne ahadun ahad Bilal téegare mu ne ahadun ahad bàyyi nag ne gars yi déggoowuñu Bilal ndaxte ku nekk ci ahad yëtu nga bëgg mu weddi ma ne ko bàyyi waaye Bilal itam doxam bi dafa gaaw di tuub tey rek nekk ci ahad yëtu aywa la tata'allaman ida ra'ayta idaayata alxalqi lidaa xuliqta boo demee ci kaashul albaas ba gis na bàyyi bindee ci awliyaawu yi nga xam ne linkaar nañ leen ba lor leen ngir yàlla da ngay yemu ci yàlla am na koo xam ne noonam yi mu ne dañu dem defar dàll ba mu rafet ndekki dàll wa ca taloo ba dañoo bind suratul ikhlaas ci foofa ci ñaari dàll yi ñaw ca nag dàll ya ñëw may ko lu mu ci xam moom mu sol ba pare ñi ñëw ñu dem joxe rapport ne Serigne Diou zindiix la ndax léegi dàllam yi l'ikhlaas la ciy kii xam nga ne fekkoo ne juge bu valable la dafay enquête ba xam yow ku la jox dàll yi dañu oo rek këti kii dañu ko boole ne zindiix la seetuñ sax ci lim ne ñu ne kii daal wax ji ñu ko askan liñ koy feye mooy dañ koy fees fekk mi ngi dund fuqaaw yépp nekk fa la 17 ans waaye ma ngay sadd bay ci yu bees rek bàyyi na yes li xuxum ma ne ma ñu ngi koy fees moom ma ngi leen di fees ci ay maanaa babakan ba dem c' est ça wala rek yonent xam nga jafe na bés sallallahu alayhi wa sallam saa bay tawat même wax ñi ca nguur ya mooy leen yéen day ñi leen jiitu daan nañ ci fees nit babakanam fii te du delu gannaaw daan nañ ci si nit si ba mu nekk ñaari boor te te delu gannaaw te mbir mii ñu leen di tapagé dana dem ba nga xam ne jigéen dana déparé ca Irak ba si fii bu du tilli gu ma ragal ci ay gàttam du am benn tiitaange ci yoon waaw ñii ngeen di wax alal dina am i jëmi jamono joo xam ne koo bugg a jox sax du jël ñëppay am alal la tata'allaman ida ra'ayta idaayata alxalqi bàyyi nee na muñ leen moo ko wax mu ne muñ leen parce que mu ne moom sax dinay nekk ci position bu jafe moom bàyyi mu ne léegi-léeg ma nekk diggante tooñ wala wedd yàlla benn baaxu ci mu ne su ma nit defee dara man ma fàtte ne yàllaay faayilu la ma dal moo gën a garaw mu ne su ma jàppee ne waa ji deful dara ma dem di feewu ci moom tooñ naa ko kooku martaamaam la mu ne tooñkat yi moom de moom benn tuuma la mësta dégg daal bon mun kirin daal lenn lañ ko mësta wax mësta dégg ko ko wax mu ne Ibrahima Niass am na doom ju jógee ci biiram mu ne loolu la kenn mësu ko ko wax moom xam ku ko wax ñu xamee da ngay fen waaye ña ngay ràpp rek kenn ñi ni jàngul dara jàngul dara xam nga bàyyi ku ne jàngul dara xam nga fen bi nga fen buñ ko laaxoo ci géej yi rek mu fat ko kooku lim xam la tata'allaman ida ra'ayta idaayata alxalqi lidaa xuliqta waaw yàlla daf la kii maanaam yàlla génne wuñu aljana pour ay honneur génne aljana foofu moo neexoon épreuve bi nag lu nekkan ci waaye xaatim yi mi nga xam ne moom léeg-léeg day daf daan meng
mu ne aadama lekk garab ga moo tax ñu génn ko aljaan, mu ne bilay bu xamoon ne dina jur yonent kon mu lekk ko ba lekk reen yi. Ay mëchët la, ay mëchët la. Ajra al ada minhum li allaa tarkana ilayhimu bal lil ilahi farkana. Ajra dawal na moom yàlla al ada lor gi minhum, bu jógee ci ñalay lor, li allaa tarkana ngir bul jeng ilayhim jëm ci ñoom. Xal kenn du daw dem ci ku lay saaga, ku lay fexe la, ku lay dóor, bal bayit farkan jengal ilallahi jëm ci yàlla. Loolu ñëpp ci d'accord. Yàlla day nattu jaam pour bu mu wéeru ci moromi jaamam, ndax xam toll ascension am dafa laaj mu fàtte nit ñi bañ leen ay wettilikoo, wettilikoo yàlla, ndax dana dem ba dootu mën a wér sax même bu ñëwoon ci nit ñi. Ajral ada minhum li allaa tarkana ilayhimu bal lil ilahi farkana. Wayn bul itandem na toof na la bistidaadin ci jafe tas tiir tiis yaamaan jafe-jafe wa shururin aki ay du benn ay du ñaar xanaa ay fas bir muñal sayaatiika xalsinaa dikkal la bes infiraajun ak yër-yër wa sururun ak mbég fas bir fayi fasiha la mën a doon du was bir. Mu ne bu la yàlla nattoo ay jafe-jafe yëf yi dëgër nga làmb mu jafe nga toppatoo mu dëgër ba nga foog ne ñëpp njaay nañ sant yaa ngi. Mu ne muñal rek dana mës a am infiraaj ak mbég nga ne ko ci lan. Mu ne fa kulu laylin gépp guddi gumoo pas de woo nekk na ca gannaawam naxaarun ab bëccëg munta ñàkk guddi moom munta naqare passé nangami heure. Wa kullu usrin gépp jafe-jafe itam pas de woo am na ca gannaawam yasaarun ak yomb. Bàyyi na ñëw sax ci sunna ne bal ba it maanaam lu may wax sax kullu usrin bépp jafe-jafe baadahu danga am ci gannaaw dana am ci gannaawam yusraani ñaari yomb kama ataakum nam ñëwee woon ci xadis an mustapha al adnaani ci yónnte al moxam mi ko jóge adnaan. Yonente bi daf ne boo seetee inna maa al usri usru foofu am na article yusran amul article ak jàppandal. Mu waxaat inna maa al usri kon nag bioon rek la yusran ak jàppandal. Mu ne kon nag benn jafe-jafe la bu ñu répété ci wax ak ñaari yomb yonente ne lan yaqliba usrun yusrayn benn jafe-jafe munta gagné ñaari yomb moo tax bàyyi ne bal kullu usrin baadahu yusraani kama ata an mustapha al adnaani. Ku nekk même ku dul saalig sax jamono ju ne nit nekk na ci jafe-jafe nekk na ci possession su dépossessionné man dina am sax yentaay yu lu passé lam doon mébét passé dem doon mébét waaw. Ida alimta ndem xam nga daa lii ma wax te kunu danga nekk raad yan di aji gërëm xukmal ilahi atte bi yàlla ji kulla waxte ci bépp waxtu baaqiyan mbur ma nga aji des ca maqaama ba doo ci jug doo tuumaal yàlla dangay nangu rek muy faaidul muxtaar. Kenn du nekk saali gën fee na xëridi rek gën fee mën a tontuwante gën fee mën a daggante gën fee mën a ñaani déedéet da ngay jublu ci lenn ndax ñoom bàyyi nee na dañu ne saxal ci benn bunt te doo ci jublu ñu ubbi la bunt yëpp waaye dañ la ubbi bunt yëpp finalement nangu lal benn waay te doo ci jublu sax ñëpp mujj nangu la mais ñëpp daañu mujj nangu la ndax tabaarakallah. Ba tey ñoom dañu ànd te jafewut isa palabta ndem sàkku nga mat la man càkkuteef adimtewa loo xam ne ñàkk nga ko amoo ko wala yaa ngi koy sànku parce que amoo ko ñaari maanaa ut nga te amoo wala li nga amul yaa ngi koy ut. Mu ne fa yadri yi dana xam moom yàlla yadri la de du yudra yadri fa dayrahu yadri fa yadri dana mu xam moom yàlla dayrahu lorak li ngay sàkku wa ma daraytahu te yow xamoo ko wala wala daraytahu yëpp wér na waaw wala daraytahu wér na bon moom la kii bi ñu sax kon nag sàkku dara amoo ko.
te yalla mo xam lor ga ca nek te mu am ci yow lutfu neena mo xam xamo alquran da wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun ci buntem ñaan lañu ko gëna sharale ndax mu ne ñaari yef dafa am yo xamni kenn mënu ko sik ci buntem ñaan yalla mo ne ud'uni nas alquran la bo xamne du mutashabih muhkam la ud'uni yeen ñep ñaan len yonentu sax neena man lam yas'alillahi yaghdab alayhi yalla sax ku ko ñaan lu mu mer la manam muy safanu dom adam ñu wax ni ku len ñaan ñu mer la wala bok bo répéter ñu mer la yalla bok ko ñaan lu mer ko na mëna ud'uni ñaan len ma astajib lakum manam bu ngeen ma ñaané astajib lakum fo gis rek batu talab bu melni ud'uni tontu lu ñew di jassam astajib waxul astajib fekk dafa am luñ fi natale manam in tad'uni astajib lakum muy jawabu shartu injoy bu ngeen ma ñaané may le mo ne ki wax nak ki ne ñaan ma te amna du jexal soko ñaané mo lako sant bo foggé ne mayula mu ni ñak teggin passé wu waye nak problème bi moy ana liñ ko ñaan bayina and liñ ko ñaan yow mi sa xam xam tuuti xeyna moy dem amerique mom bi la may nak xam ba pare nak upp layer mané mu xam ne dem amerique baxul mu fa ci soxlo ci taw mere waji ñaan ku yenn xalaku ki yalla nanguna ñaan gi waye nak xam na ne yow li nga soxlo deug boko xamone do tal non bi sax moy sa bakkar yebbu jeegal la ko nga set wej mu nangu ñaan ga bayi fa non ba dara jotuko yow mu balas bakkar yeb alors ben xale saga la dem munolo ko dara ngir ma ngay keke gi di dem nga muñ ñaan yalla ne nako dag ndigam ya af ci tudal wax deja yalla boccu ko dara jotuko mu jël pesa fa fam doon jang yalla baxal ci doob yeb yow ba nit tukki ken dootu bon lolu du mo gam non bu de bay nañ leen mo tax motax wallahu ya'lamu wa antum ku tawhid al af'al اذا طلبت مطلبا عدمته فضيره يدري ولا دريته يدفع دنا مجن موم يالا ما يضر لنا يوان الارض فان غير نيويتي بوم نيويتي جام لا تتهم نبول تومال موك الهنا سن بروم فتخذ لا سبب سو صدرنا وچلا من لو يعلم الانسان ما الرحمن تلقى الشرور ضاحكا الانسان mune law ya'lamu donte xamona nak moy beyti bi ci muy ci ders bi tay law ya'lamu donte xamona al insanu nit dom adama mar rahman ku yalla ar rahman ci peb rahman ye tomba kon yalqa dana dajje ashurur ak ayep yim don ragal insanun kumokum ci nit ñi dahikan mbir mu aji rek xaqsa bu nit xamone rahman deug ayum don ragal daf ko nan marhaban di re ndax rahman yetu lepp nga ci biir motax yalla di wax ar-rahman al-arshi stawa yalla ci rahma manam arshu ba allah waxuñ ko rahman mo tok ci arshu ba parce que lepp mi ne fepp ci ron arash te ñepp soxani yermane teji li gogu bokk na ci li muy junju ci waxin bobu wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Should I keep